gars salaamaaleykum moo billaay dootuma la saaga quoi dootuma la saaga mais benn affaire naa ko wax sénégalais yi pour ñu xam ko gis ngeen moo ku réew la ku xamadi la lu muy yàq ci daru Wally Seck dafa liggéey njaga euro du coow essence yi da ngaa banque soxla xaalis nel da ngaa banque rek 2019 la soirée bi amoon 2019 nga annulé ko nga ne woon da nga koy tëggaat woote ne da nga koy annulé da ngay joxe sa xaalis mais njaga c'est normal mu ne la man xaalis bi fi nga ma ko joxee woon laa la koy joxe mi ngi Amérique woo ko ngeen dajee juge bi taxawaat bu jox la xaalis bi loolu koy jorul di bind ay rimbo kinti wala ngay bind di tuddee nit góor jigéen yaa ci gën a jekk yow miy saraxu Wally Seck pour mu woy la billaay koor gi moo tax munu ma la wax dara mais bu nu koritee taj yow lay korité sa lëfal ndey loolu moom leer na korité rek mooy dereese naa sa tuunu ndey lii moom bu yeboo xam ko moo gét maa la ko wax